c'est bon xalaat naa si affaire et je suis prête en fait mais j'aurais préféré toog ak yow ak kooku ñu waxtaan tout ça kon ko instant bi nag nekkoo fi xaw ma nu muy demee mais bëgguma jël benn risque di envoyer vocal et tout ça mais loolu. mais Ameth xam man lan laa gis mu gën a yomba di jënt numéro Ousmane Sonko wax ko ni cas bi yëpp dégg naa ko et tout ça explique ko nu mu demee naa ko temps laa soxla mais le reste man maa bëggul ay ma génn ci ay journal wala yeneen ak yeneen wóor na ma ne su amee sama photo dina génn comme photo gel bi nu mu génnee ñooyu laa bëggul léegi yow xoolal rek la ma la wax nii. Ameth man damay xalaat ñi ma xam ñu nekk ci état bi yëpp gis nga loolu su xasee ba jàll kenn dootu la ñemee comprendre nga ñëpp dinañ naan ni gel bi nii gel bi naa man yooyu lay xalaat yooyu lay sóoraale billaay. waa kon may ma jël sama temps dégg waaw uy ma léegi yow man damay envoyé benn vocal wax fu mu commencé ba ni ñu xamante et tout ça ok am problème léegi day mos bi mooy lan est-ce que explique ma mu leer day mos bi mooy lan. ak affaire yi ni muy demee su ma envoyé vocal bi fu muy dem ak explique ma daal tout. laay bañ nag vocal bi jiitu plainte bi après ñëpp xamee sama baat tu vois mu nekk ci internet bi et tout ça. billaay mën naa jël sama responsabilité mais yow nga toog comprendre nga moom mu toog mais pas ma envoyé le vocal bi yow nga transféré ko wala nga koy déglu loolu ñëpp mën na ko capturer man wóolu naa la de mais ñoom wóoruwuma leen. maa ngi ñëw ci benn vidéo bu gàtt rek. ndax dañu dafa tëb suñu xel sànq bi ñu ko bëggee def ci live bi waaye pour fàttali la rek ne suba ñëpp dañu war a dem justice pour soutenir suñu frère Barthélémy Diaz un de nous voilà donc suba lañ ko convoqué muy le 2 mars 2022 ñuy ñaan ñëpp képp kuy sénégalais ak fépp foo mën a bokk ak fépp foo mën a nekk ñu ànd ñun ñëpp ñu gunge suñu frère suñu xarit Barthélémy Diaz justice incha allahu rabbi ba yàlla may ko ndam comme ça mu delluwaat ci liggéeyam donc seule la lutte libère nag il faut bu ñu fàtte ne dañu nekk ci réew moo xam ne réew mi justice bi dafa nërmeelu ndax ki ko jiite Samba Boy la muy Macky Sall gëmul réewam gëmul Sénégal te day instrumentaliser justice boobu toujours pour muy attaquer ay adversaire am politique surtout bu gëmee ne ñi ko sonal la donc ñuy ñaan ñëpp bépp sénégalais au soutien total du maire de Dakar Barthélémy Diaz ñuy ñaan ñëpp nag bépp patriote ak fépp foo mën a nekk ci àdduna bi nga indi sa soutien ci Barthélémy Diaz tu as mon soutien total mon frère et maire de Dakar donc may ñaan jeunesse bi di ñaan bépp sénégalais vraiment ñu def benn say ñun ñëpp ñu bloqué Macky Sall vraiment pour bu mu laalati benn sénégalais ci injustice newuñu nag bu nit nekkul ci dëgg ndax ñun Sénégal la ñu gëm te dañu gëm ne Sénégal pour defar ko il faut nga doxal ko ci dëgg waaye tappale ak njuuj njaaj mënta doxal ab réew te ñun ki ñu jiite moom mooy bàyyu tappalekat yi yëpp di bàyyu njuuj njaajkat yi yëpp kooku warta mën a jàpp kenn di ko dugal ci biir kaso Sénégal benn nit moo fa mérité ay benn famille moo fa mérité kaso et c'est la famille Faye Sall te ki ci war a gën a jiitu mooy moom Macky Sall ànd ci ak rakkam Aliou Sall ak sàcc yi leen wër yëpp ay nit lañu yoo xam ne bëgguñu suñu république bi bëgguñu suñu réew gëmuñu suñu réew donc sénégalais yi ñu ngi leen di ñaan encore une fois appel solennel na sénégalais yëpp jóg ànd takku dem jàppale suñu frère Barthélémy Diaz wa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.